xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International ci réewu Sénégal yëkkati na ay kàddu am akub sàkkuteef daal di koy jëmale ci waa régime bu bees bi si li ni mel kii di Seydou Gassama ne moo ngi daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ngir ñu daal di ibbi ay enquêtes yu sérieux jëmale ko si ñi nga xam ne ñoom ñoo fi daan amal ñaawteef ginnaaw ba fi régime président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi ne ñooñee nañ amal ay enquêtes daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoom ñoo doon boom askanu réewu Sénégal ci événement yi daan am ci réewu Sénégal te mu tàmbale woon ci mars 2021 daal di jeexee ci février 2024 ne ci événement yooyee gisoon nañ ay doomu réewu Sénégal ñu jàpp leen di leen doon boom ci mbedd mi ne gisoon nañ ay doomu réewu Sénégal ñu jàppoon leen di leen doon dóor di leen doon torturer waaye tamit ne gisoon nañ ay doomu réewu Sénégal ñu téye woon leen tëj leen te ñooñee defuñu woon dara nee nag moo ngi bëgg a yàgg te régime bu bees bi ba tey tegaguñ lu leer ci loxo sénégalais yi ne jot na nag ñu amal ay enquêtes yoo xam ne ay enquêtes yu sérieux la daal di koy jëmale si ñi nga xam ne ñoo amaloon ñaawteef boobee te ne képp kuñ ci daal di mën a identifier ba daal di lay jàpp ak statut boo mënoon a am ci réewu Sénégal nee nañ la jébbal yoonu réewu Sénégal mu daal di jël daan yu méngoog ñaawteef boo fi amaloon ñu daal di koy teg sa ndodd bu ko defee li ni mel daal di service d'exemple keneen kuy ñëwati ci boppu réew mi ne nañ daal di xeex impunité daal di joxe exemple daal di koy jaarale li fi daan xew ci régime président Macky Sall te mu amoon ci atum 2021 daal di jeexee ci atum 2024 sàkkuteef bi ni mel la kii di Seydou Gassama di secrétaire exécutif bu Amnesty International daal di sàkku jëmale ko ci autorités yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.